عدما عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندك بعض منازل الركبان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مبوكي السلام عليكم ورحمة الله. Ñi ngi sant yalla di julli ci yentibi alayhi salam di ñaan yalla yalla ñu yalla teggil li fi xew te moy febar bu lumbi aduna bi jaaxal borom xam xam yi jaaxal borom alal li jaaxal fajj kat yi ñaan yalla yalla ko yalla teggi alhamdullilah bari na fu ñuy degg ci waxtaan kat yi ak médecin yi ñu joxe ay ndigal ci nañu raxas loxo yi nañu tok ci kër yi nañu moytu jaxaso bi nañuy dandante ndax lolu yalla man fa jaar ba dindi febar bi est-ce que lolu moy li sabab febar bi tassaro ñak def lolu est-ce que moy li sabab febar bi tassaro tontu bi moy dedit parce que kon tane set rek ak moytu mom moy tax febar bi tassaro du tassaro kon xeyna rew yu mag ñoñu gëna set fouf ñoñu gëna fonk am hygiène waye tay ji feuler febar bi gëna bare motax nak ñun ñu wara xol en tant que ay julit ana lan moy cause principale ay fever bi alquran ak sunna yenenbi sallalahu alayhi wasallam daf ñoo wax ni ñaar moy li sabab fever bi di am ci manam yalla tek aw xet nat ba ca ñeuk moy lu ñuy wax az-zulm togn togn sa yu tasaro rek yalla subhanahu wa ta'ala tek ñu ay nat yu metti parce yalla day wax kep ku ñuy togn la ansurannaka walaw ba'da hin ma ngi wat ci sama mag nga wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw ba'da hin kep ku ñu togn ta amul fu mu joye tognam gogule bani bana ki mo togn ak yalla yalla dina ko tontu ni wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw ba'da hin ma ngi giñ ci sama mag nga di giñ ci sama tedd nga dina la fayul ak lu mu yag kon melna ni togn su tasaro yalla tek ñu ay febar yu suñu yu ñu xamul won kon man nañu japp ni li jëk ci li waral febar yi di am nat yi di am togn gu bari gu tasaro ci aduna ci la ci la mais ñaarel bi moy yalla al maasi tudiru an-ni'am dañuy wax ni moy yalla da fay jëlé ay xéewal yu nit nekké al maasi tuzilu an-ni'am muni nak wadawim 'alayha bi shukril ilahi fa inna allaha sari'un niqam kon so beugé xéewal yo nek jamm jo nek sax na nga saxalé xéewal yi nga am ci sante yalla ndax yalla ku gaawo fayula inna sari'un niqam kon togn gu bari dina sabab manam bakkar yu bari dina sabab yalla tek aw xéet bay nat motax buñu xolé jamono ji fi musiba yi gëna bare moy rew yi nga xamni fa la togn gëna tassaro fa la moy yalla gëna tassaro bu defé nak ñun en tant que ay julit ñu wara xamni bokk na ci li sabab yalla teggil ñu nat bi moy ñu moytu ñaar yoy ñu moytu togn mais moytu def bakkar ñaarel bi ay bu fekkante ni togn ak bakkar japp nañ ni bokk na ci li sabab yalla tegg ñu nat bi ñu indi lu ñuy wax at-tawbatu wal istighfar manam ñu saxo tup saxo ayo djeglu saxo tup saxo djeglu bu ko defé loolu buñ ko defé yalla teggul ñuko way fekkati ne dañuy jëma wut ay yoon yu ñi jadde pour sax gëna sax ci moy yalla go gëna sax ci togn gogula fa waba xamnañ ni yalla mi ngi fi inna rabbaka labil mirsad yalla ngi tok diñu xaar lamu ñuy natto nak moko xam après nga defé dal ko yalla ñu yalla dimbali taxawuñu ba ñaar yoyu joge fi ngir yalla mëna téggi nat bi aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa salaamu alaykum wa rahmatullah.